alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa sallallahu ala sayyidina muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdar azim radiyallahu ta'ala an ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmat shaykhi yahduru lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. ñu ngi ñëwaat ba tey ci suñu darsu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane xasida bi nga xam ne baay dégg nga mu ngi koy tagg ci xaqam dégg nga ñu ngi yemoon ci dégg nga qadama cheikhi fawqa arqubi qawmin kulla asrin siyadatun qaasaawu yaa ngi dégg ne ndiggu Mawlana Cheikh Tidiane mu ngi ci loosu mboolem wali yàlla yi yaa ngi dégg baay radiyallahu anhu mu ne càng googu yaa ngi dégg luy saxla daay man am na ñoo xam ne dañ yaakaar ne loolu maanaam benn jamono rek lay doon dégg nga après bu jeexee jeex na fekk déedéet dégg nga loolu du luy jeex loolu ba yàlla wol bufta bi yaa ngi dégg képp koo xamante ne yaa ngi dégg falu nga rek ci pays wilayatu da nga gis ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sa sang la dégg nga loolu moo tax bàyyi ne dégg nga loolu luy saxla càng googu yàlla jox ko dégg nga te mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu luy saxla bàyyi teg ci ne dégg nga zawayatul imaami yaa ngi dégg salli tuqbal dégg nga duuna shakkin fiihi wa laysa miraa'u yaa ngi dégg zawiyaay Cheikh Tidiane bi dégg nga xaw ma ndax zawiyaam yëpp la dégg nga waaye zawiyaam moom Cheikh Tidiane ca Faas moom jullil rek yàlla nangul la ko yaa ngi dégg salli tuqbal dégg nga jullil rek yaa ngi dégg yàlla nangul la ko dégg nga duuna shakkin ci lu àndul ak sikki sàkka wa miraa'u dégg nga wa miraa'in yaa ngi dégg te àndul ak sikki sàkka miraa sikki sàkka la wala shakkin sikki sàkka la itam dégg nga lu mën a doon daal képp ku jullee ci zawiya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla daf lay nangul loolu nag bokk na ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga maftuhun alayhi la te loolu dañ koy wax rek waaye Cheikh Tidiane moom moo yar maftuhun alayhi yëpp ndax Cheikh Tidiane Seydi Ali Tamasini julli na ca zaawiyam ba dégg nga am kuy ñëw di ko boole ak Seydi Ali Tamasini ne ko Seydi Ali Tamasini tey ni mu jullee dégg nga ci sa zaawiya bi man xaw naa sax dégg nga julliwaat sama julli bi yaa ngi dégg mu ne ko lan moo tax mu ne ko ndax ni mu doon jullee dégg nga Cheikh Tidiane ne ko xanaa xamoo Seydi Ali Tamasini maftuhun alayhi la yaa ngi dégg mu ne ko asalaatu wara maftuhun alayhi maqbulatun ala yu xaalatin xanaa xamoo julli ci ginnaaw maftuun alayhi yàlla dafay nangu julli bi lu mu mën a doon kon képp ku jullee ci zaawiya boobu yaa ngi jullee ci ginnaaw maftuun alayhi parce que ki ko doon jiite maftuun alayhi la woon Mawlana Cheikh Tidiane waaye sahaaba mi tamit yar na leen bañ àgg ci ñu nekk ay maftuun alayhi dégg nga mafatihun alayhim dégg nga te bokk na ci dégg nga Seydi Ali Tamasini moomu dégg nga bokk na ci tamit ñeneen ñoo xamante ne àggoon nañ ci yooyu maratib yooyu maqaama ci yàlla subhaanahu wa taala dégg nga Cheikh Tidiane yi noonu la meloon moo tax ñuy wax ne ku julli ci zaawiyaam bi rek dañuy nangu sa julli bi yaa ngi dégg ànd ak nag zaawiya bi tamit wax nañ ne Cheikh Tidiane yi dafa suuloon ismul azam waaye yaakaaruma ismul azam ba mu fa suuloon moo tax ñuy wax ne ku fa julli rek yàlla nangul la ko dégg nga kon ñu bàyyi ci xel dégg nga muy zaawiya boo xam ne wali yàlla yi wala nit yàlla yi wala taalibe Tidiane yi ñu ngi jóg ko fu nekk ci àddina bi dem foofu noonu di fa ziyaare ji lu tax wax nañ ne barab la boo xamante ne barabu nangoo kaayu ñaan la lu fa waay ñaan dégg nga sa ñaan bi du génn zaawiya bi lu dina yàlla nangu na ko loolu yëpp nag lu ko waral mooy wali yàlla bu fa tëdd xalifa yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ko nga xamante ne mooy waliyul awliya yaa ngi dégg moo tax bàyyi ne qadama cheikhi fawqa arqubi qawmin kulla asrin siyadatun qaasaa'u dégg nga waaye zawiyatul imaami salli tuqbal dégg nga duna shakkin walaysa dégg nga miraa'in dégg nga wala walaysa miraa'u duna shakkin fiihi walaysa miraa'u dégg nga ci lu àndul ak sikki sàkkate lu àndul ak sikki sàkka tamit dégg nga loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ginnaaw Cheikh Tidiane ñoo xam loolu te ñoo ko gëm tamit dégg nga loolu keneen ku ko weddi wala nga ki ko loolu dëgg-dëgg sa affaire la waaye ñun moom nangu nañ ko te gëm nañ ko alhamdulillahi rabbil alamin bokk na ci karaamaam parce que wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis
yàlla su la xéewalalee xéewal na nga ko nettali na nga koy waxtaanee Baay wax na ne bokkoon na ci karaama min karamaati cheikhina tayu ardin wa tarakibul isma kayfa yashaaw bokkoon na ci karaamaati Cheikh Tidiane da daan lem suuf te loolu bëriwuloon lu mu koy def wala su ko defee itam benn yoon ñaari yoon sahaaba mi tamit jàngal na leen loolu xamal na leen loolu àggal na leen itam ci yooyu maqaamaat dañ daan lem suuf yaa ngi dégg xataa fii ci Sénégal boo xoolee Fuuti yow foo jaar Sénégal fi ñu la Fuuti jaar na fi te Fuuti yoruloon avion Fuuti yoruloon oto Fuuti fas rek la yoroon waaye Sénégal foo fi jaar ñu ne la Cheikh Omar Fuuti jaar na fi foo laal rek Cheikh Omar Fuuti jaar na fi Cheikh Omar Fuuti nu mu doon dox bu gaaw boobu dem naa ba Guinée Bissau gis naa foo xam ne wax nañ ne Cheikh Omar Fuuti fa jaar ba ni mu duggee Guinée Cheikh Omar Fuuti dugg foofu jóge ko foofu noonu dem Mali ak mbooloo mi mu daan àndal jóge foofu dem ba Nigéria dégg nga Sokoto jóge foofu noonu dem ba Màkka loolu yëpp Cheikh Omar di dox yooyu yëpp ci kii wax na war nañ xam kii yorul oto du dara dëgg-dëgg am na lu koy kii loolu yëpp nag ñu ne ñu ngi ko xamee ci bi mu demee Fuladu gane ji buuru Fuladu bi dégg nga buuru Fuladu bi yaakaar naa Moussa Molo Balde la su ma juumut ba mu koy gunge daf ko gunge dégg nga mu yaakaar ne tuuti la dox rek dégg nga mu ne Cheikh Omar Fouti man maa ngi yem fii Cheikh Omar Fouti garanti na ko ne ko fii nii sa doom dina yilif ba fii mu ne Fouti kon kay bàyyil rek man ma continuer dégg nga Cheikh Omar Fouti ne ko déedéet fii la yàlla sedd fii nga yem dégg nga waaye wax nañ ne ba mu ñibbisi dox na une semaine mu ngi te àgg fa mu dëkk mu ne waa man maa ngi yaakaar ne damaa dox rek génn sama buntu kër ndeke man dox naa lu toll nii une semaine dégg nga kon ndeke moom li muy dox yëpp mu ngi ànd ak Fouti waaye Fouti ngi lem yoon bi dégg nga Cheikh Tidiane waxuma la sax moom waaye lenn ci ay sahabaam noonu lañ meloon bokkoon na ci Seydi Ali Tamasini nga xam ne bu ñu waxaan ziyaare Cheikh Tidiane jot na moom dafay lem suuf fi moom itam dégg nga dafay jéego ñaari jéego rek mu àgg buntu nekk Cheikh Tidiane ca Faas ñu Cheikh Tidiane ne ko wàññeekul nga dox ni nit ñi di doxee nga ñëw ziyaare si yaa ngi dégg wax nañ ne suy dox di ñëw dégg nga ay jamono mu war berkelem muy dox di ñëw dina def weer ci yoon bi ngir mu àgg Faas ci koo xamante ne ñaari jéego rek la jéege woon yaa ngi dégg mu agsi kër Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon yàlla mayoon na Cheikh Tidiane yi dégg nga loolu waaye loolu taxut tarixa Tidiane ya ñëw parce que Cheikh Tidiane daf daan tere loolu daf daan tere karaama yooyu def na ko yu bëri nag waaye daf ko daan tere yaa ngi dégg moo tax bokkoon na ci ay karaamaam dégg nga lem suuf daf daan lem suuf yaa ngi dégg waaye wa tarakibul isma kayfa yashaaw daf daan jël turi tamit mu toftale ko num ko neexee yaa ngi dégg daf daan jël ay tur mu def ko num ko neexee mu def ko ay talaasim yaa ngi dégg nga zikkar ko am ci ijaabatu loolu yàlla mayoon na ko ci yaa ngi dégg kon Seydi Tidiane radiyallahu anhu dégg nga yàlla mayoon na ko ci boobu cër tamit ñu ngi tënk foofu noonu dégg nga ba beneen yoon incha allah ñu continuer waat ci mayu Cheikh Tidiane yi nga xamante ne bàyyi nga koy tudd yaa ngi dégg ak wilaayam gu koy googu gu for googu allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim